من خياف قد سرى. الحمد لله كي ديغلو سيرن ابو بكر سي دي سيرن بايسي منصور خليف جنرال دي تيجان مبوكي جليدي مبوكي طالبي دايره منتخبين في الله تي نجيتال سامبا خدي غالان مالك بلل ندوم عمر جوب في سيبور ماتام كامارا رماتا جالو ني گن كو خام تي رماتا بوري ماما جالا سيلا امين تي نينغ اك باسين جاي ньо ام كونتانتي اك مبكتي دي لين وو تي جتاي بو ماك بي دي خيوي تي سيدو سيبي تي تيوايو سيرن بايسي منصور خليف جنرال دي تيجان le 17 février bi ñu deugmal lay doon ci sédo sébé waye mbollem diwanu sédo yépp di ci wo képp kuy julli mani jotaay bu mag bobu ni lay teudé buñu xeyé ci suba danañ jang alquranul karim ñaanal mbollem dëkk bi buñu démé ba 14h ñu dallu ji daldi xéewalu takusan mbollem wa sédo sébé ak liko wër yépp dañuy daldi génn téru ki di khalif général de tidiane serigne ababakar si di serigne baysi mansou ginnaw takusan dinañu amal jotaay bu mag ci marché bu sédo waye khalif général de tidiane daldi denkat talibé yi denkat mbokk yi denkat julit yi bu fa noppé daldi djubali tiaren ci dëkk bu mag ba ci ay waxtaan yu am solo mbokk yi jotaay bangok le 17 février bi ñu dëgmal lay doon ci diwanu sédo sébé mbollem wa sédo liko wër di ci wo képp kuy julit yalla nañu yalla may téwé ak tal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh